nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo làqi koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moonu moom soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw moom rekk a sañ moom rekk a gaw mindeef yi yàllay sun boroom aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp lum nanu maase sant ko bàkk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma ighfir li shaykhina wa li walidina wa lil hadirin qala al-musannif rahimahullahu ta'ala باب أوصاف العلماء الذين نفعهم الله بالعلم في الدنيا والآخرة قال محمد بن الحسين لهذا العالم صفات وأحوال شتى ومقامات لا بد له من استعمالها فهو مستعمل في كل حال ما يجب عليه فله صفة في طلبه للعلم كيف يطلبه وله صفة في كثرة العلم إذا كثر عنده ما الذي يجب عليه فيه فيلزمه نفسه وله صفة إذا جالس العلماء كيف يجالسهم وله صفة إذا تعلم من العلماء كيف يتعلم وله صفة كيف يعلم غيره وله صفة إذا ناظر في العلم كيف يناظره وله صفة إذا أفتى الناس كيف يفتي وله صفة كيف يجالس الأمراء إذا ابتلي بمجالستهم ومن يستحق أن يجالسه ومن لا يستحق وله صفة عند معاشرته لسائر الناس ممن لا علم معه وله صفة كيف يعبد الله عز وجل فيما بينه وبينه قد أعد لكل حق يلزمه ما يقويه على القيام به وقد أعد لكل نازلة ما يسلم به من شرها في دينه عالم بما يجتلب به الطاعات عالم بما يدفع به البليات قد اعتقد الأخلاق السنية واعتزل الأخلاق الدنية طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ginnaaw loolu ñoo ngi suñu ñetteelu jotaayu sharh axlaaqul ulama lil ajurri rahimahullahu taala buntu bii muy tàmbale nag mooy baabu awsaafi al-ulama alladina nafa'ahum allahu bil ilmi fi dunya wal axira lan mooy melokaanu boroom xam-xam yi nga xam ne suñ boroom daf leen a jariñ ci seen xam-xam bi ñu am daf leen a jariñ ci àdduna daf leen a jariñ ci àlaxira mu wax ne li hada al aalimi sifatun wa axwaalun shatta wa maqamatun la budda lahu min isticmaaliha mu ne boroom xam-xam boobu nga xam ne moom laa bëgg a melal muy boroom xam-xam bi nga xam ne yàlla jariñ na ko ci xam-xamam am na ay melokaan yu wuute ak i maqaamaat ay tolluwaay yoo xam ne mënta ñàkk mu jëfandikoo ko mënta ñàkk mu melokaanoo ko nee na falahu sifatun fi talabihi lil ilmi kayfa yatlubu am na melokaan wu mu war a am buy sàkku xam-xam naka la koy sàkkoo walahu sifatun fi kasrati al ilmi ida kasura indahu ma alladi yajibu alayhi fihi fa yulzimahu nafsa bu demee ba xam-xamam bari am na melokaan wu mu war a am naka la war a mel su fekkente ne dem na ba xam-xamam bari ba nit ñi jublu ko yan melokaan la war a am ci boppam walahu sifatun ida jalasa al ulama kayfa yujalisuhum am na melokaan wu mu war a am su toogeeg boroom xam-xam yi naka lay toogeeg ñoom
naka lay toogee ci jotaayu boroom xam-xam walahu sifatun ida taallama min al ulamai kayfa yataallam bu demee bay jàng ci boroom xam-xam yi bay jël xam-xam naka lay jàngee naka lay wutee xam-xam walahu sifatun kayfa yuallimu gayra bu demee bay jàngale it yan melokaan la war a am bu fekkee day jàngale waaye walahu sifatun ida naadara fi l ilmi kayfa yunaadir bu demee bay discuter ci xam-xam bay béjjante ci xam-xam di jokkalante wax ci xam-xam bu demee ba aajowoo ko naka la ko war a defee walahu sifatun ida afta nnaas kayfa yufti bu demee tamit bay fatwa bay ubbee ci diine ji ñu koy laaj masala muy tontu naka la koy defee walahu sifatun kayfa yujaalisu l umara ida btuliya bi mujalasatihim naka noonu tamit bu demee ba yàlla natt ko mu toog ak ñi nga xam ne ñoo yore àdduna ñooy jiite ci wàllu àdduna muy buur yeeg président yeeg yu demee noonu bu demee ba war a toog ak ñoom te loolu nattu la waaye naka lay toog ak ñoom ak yan comportement la war a am ci digganteem ak ñi nga xam ne ñooy njiit yi wa man yastaxiqu an yujaalisahu wa man laa yastaxiq njiit yooyu ñan ñoo ci yayoo mu toog ak ñoom ak ñan ñooy ñi nga xam ne duñu yayoo moom muy toog ak ñoom yooyu yëpp dina ci ñëw par benn benn walahu sifatun inda muasharatihi li saairi nnaasi miman laa ilma minhu aw miman laa ilma maahu naka noonu it naka la war a mel su fekkente ne dafa jaxasoog mboolem nit ñi buy jaxasoog nit ñi nga xam ne amuñu xam-xam naka lay jaxasoog ñoom yan jikko la war a am ci digganteem ak ñoom walahu sifatun kayfa yacbudu allaha azza wa jalla fi ma baynahu wa bayna naka noonu it nan lay jaamoo suñ boroom subhanahu wa taala lan moo war a nekk digganteem ak yàlla qad aadda li kulli xaqin yalzamuhu maa yuqawihi ala alqiyaami bihi day préparel bépp aq li yépp ay aq la bépp aq da koy préparel loo xam ne am na ko wala loo xam ne dina ko dimbale mu taxaw ba mën a joxe aq boobu wa qad aadda li kulli nazilatin maa yaslamu bihi min sharriha fi diinihi lépp loo xam ne day ñëw da koy gaar préparel na ko loo xam ne da koy muccal ci ayu loolu lépp loo xam ne day ñëw di gaar am na lum ci préparé am na lum ko waajale ci ay melokaan yoo xam ne dina ko muccal ci ayu loolu ba mën a mucc ci diineem aalimun bima yajtalibu bihi taat aalimun bima yadfau bihi lbaliyat day xam loo xam ne moo koy mën a indil ay njariñ moo koy mën a indil topp suñ borom subhanahu wa taala waaye tamit day xam loo xam ne da koy mën a jañal da koy mën a soril yi nga xam ne ay nattu la wala yi nga xam ne ay musibal qad i'taqada al axlaaq alsaniya wa i'tazala al axlaaq addaniya lépp loo xam ne jikko yu rafet la daf koy jikkowoo lépp loo xam ne jikko yu ñaaw la jikko yu baaxut la daf koy sori naam ذكر صفته في طلب العلم فمن صفته لإرادته في طلب العلم أن يعلم أن الله عز وجل فرض عليه عبادته والعبادة لا تكون إلا بعلم وعلم أن العلم فريضة عليه وعلم أن المؤمن لا يحسن به الجهل فطلب العلم لينفي عن نفسه الجهل وليعبد الله كما أمره ليس كما تهوى نفسه فكان هذا مراده في السعي في طلب العلم معتقدا للإخلاص في سعيه لا يرى لنفسه الفضل في سعيه بل يرى لله عز وجل الفضل عليه إذ وفقه لطلب علم ما يعبده به من أداء فرائضه واجتناب محارمه. naam zikru sifatihi fi talabil ilm mu tàmmale nan la war a melokaanoo ci biir sàkku gi muy sàkku xam-xam nee na bokk na ci ni mu war a melokaanoo bu bëggee jug ngir sàkku xam-xam li mu war a njëkk a xam mooy lan mu xam ne yàlla dafa farataal ci moom mu jaamu ko loolu nit ki jullit bi dafa war a xam loolu ne yàlla li mu farataal ci moom bind gi mu ko bind li tax mu bind ko mooy ngir mu jaamu ko dafa ñëw ci àdduna bi ngir jaamu yàlla ñëwut ci àdduna bi ngir fo ñëwut ci àdduna bi ngir wut alal ñëwut ci àdduna bi ngir faj ay soxlay àddunaam déedéet dafa ñëw ci àdduna ngir jaamu yàlla am diir boo xam ne moom la fiy def su jeexee mu dem ca jaamu yàlla nag mënta wér
mënta am ci lu dul dafay tegu ci xam-xam te jëf ndax jëf xam-xam moo koy jiitu al imaamul Buxaari ci téeréem bi saxiixul Buxaari ma ngay fay wax baabun al ilmu qabla al qawli wal amal bunt bi kat dama ko duppe ne xam-xam mooy jiitu wax mooy jiitu jëf baabun al ilmu qabla al qawli wal amal kon balaa kenn jëf balaa kenn wax day am xam-xam day tegu ci xam-xam ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu jub ñi nga xam ne dañuy xam ba noppi jëfe seen xam-xam koo xam ne day jëf ay jëfam du tegu ci xam-xam kooku jaar na ci yoonu nasaaraay yoonu nasaraan yi nga xam ne yàlla da leen a tuddee ab daalluun ñi réer ñi sànku ñi ndax seeni jëf duñ ko teg ci xam-xam koo xam ne xam na ba noppi nag du jëfe jaar na ci yoonu yahudi te ñooñu ñooy almaghdubu alayhim yàlla mere kon xam-xam moo jiitu jëf mu xam ne it ne xam-xam am na ci loo xam ne farata la ci moom du xam-xam lépp mooy farata waaye am na ci xam-xam yoo xam ne farata la ci képp ku nekk ndax xam-xam da cay am yoo xam ne fardu ayn la dafa war kenn ku nekk jullit bu nekk mu xam ko mu am ci lenn ci xam-xam loo xam ne fardu kifaaya la mooy ñenn ñi ñoo ko war a xam bu ko ñenn ñi xamee bu ko ñu doy xamee ci xeet wi su boobaa wàcc nañu ca des xam-xam bi nga xam ne fardu ayni la ñëpp dañ ko war a xam du ñu jéggal kenn koo xam ne day lay ne li xawma ko da koo war a xam muy bu sa faratay jëm farata yi nga xam ne danga ko war a def yàlla dala ko sant muy boo demee ba nekk muskallaf ba majeur war ngaa xam ni ngay jullee war ngaa xam attey julli nga mën a julli bu wér te li jiitu julli war ngaa mën a xam attey laab ndax mënoo julli ca laaboo mënoo julli ca amoo njàpp kon war ngaa xam atte yi nga xam ne moo aju ci tahaara muy ci laab li yàq njàpp war nga koo xam mbir yi nga xam ne sobe la war nga koo xam war ngaa xam ni ngay jàppoo war ngaa xam ni ngay sangoo farata war ngaa xam ni ngay jullee ak li nga xam ne moom la ñuy wax ci biir julli war ngaa mën a jàng fatiha bu wér war a jàng saar bu dee benn saar wala ñaari saar war nga koo mën a jàng war a xam li nga xam ne moom la ñuy wax boo rukkooy boo sujootee lépp loo xam ne aju na ci julli gi danga ko war a xam ndax farata la joo war a def kon danga ko war a xam mu demee ba koor ñëw lu jiitu koor gi ñëw war ngaa xam attey koor atte yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor nga xam ko war ngaa xam li yàq koor war ngaa xam koor yan lay bañ war ngaa xam yenn atte yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor wér war nga koo xam boo demee ba am alal ba war a mënee génnee azaka danga war a jàng attey azaka kon kenn ku nekk day am yoo xam ne day toll foofu mu war ko ki nga xam ne ab faqir la amut alal du mën a génne azaka kenn du ko wax ne force danga war a jàng attey azaka déedéet ndax kooku tollagu fa kooku bu jàngul attey azaka du am bàkkaar mën na koo jàng nag xam ko waaye kañ lay war ci moom mu jàng ko xam ko mooy bu demee nag ba war a mën a génne azaka ba am loo xam ne war la ca mën a génne azaka su boobaa nag daa war a jàng attey azaka daal koy xam naka lañ koy génne bu dee aji màkk bu demee ba am billet am possibilité pour mën a dem màkk daa war a jàng attey aj lu jiitu muy dem foofa su fekkente ne mënagul loolu kenn du ko wax ne ko faaw nga jàng loolu kon lenn lu nekk boo fa tollee war koo def mu war la da nga war a jàng atte yooyu ka nekk ca marché ba nekk commerçant war naa jàng lépp lu aju ci njaay li ci sharia digle li nga xam ne riba la mbir yi nga xam ne sharia dafa tere ñu jaay ko ak façon njaay yi nga xam ne sharia da koo tere façon jëflante yi nga xam ne baaxul bu dee day jëflante ak banque war naa xam lan la sharia wax ci banque métier bu mën a nekk rek la ca sharia wax war na koo jéem a xam bu dee médecin la mu xam lan la yàlla digle lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci xeeti fajin yi ak mbir yi nga xam ne kenn waru koo fajoo yooyu da ko war a xam kon yooyu mooy farata ci jullit bu nekk mu xam ne it ne jullit du baax ci moom mukk muy demee ak réer ndax bu demee ak réer rek loolu muy def jëf yi muy def yëpp coono la koy jural waaye duñ ko nangu
kon day sàkku xam-xam am ci yéene yi dàqal boppam réer. yéene gu sell ci xam-xam mooy lan nga yéene ne xam-xam gi may sàkku li tax ma koy sàkku mooy dàqal sama bopp ak réer ngir ma sori ak réer waaye ngir ma mën a jaamu yàlla comme ni ma ko yàlla digalee waaye du ma ko jaamoo comme ni ko sama bakkan bëggee. kon jubluwaayam ci sàkku xam-xam loolu lay nekk ànd ak sellal nag ci sàkku xam-xam. sellal ci sàkku xam-xam mënta ñàkk rawatina sharia ci xam-xamu diine. xam-xamu diine boo ko teg yeneen xam-xam yi nga xam ne nit ki mën na koo jàng ngir àdduna. nit ki mën naa jàng xam-xamu médecine ngir am ci xaalis bëgg am xaalis loolu du ci am bàkkaar. nit ki mën naa jàng xam-xamu menuisier ngir wut ci alal ngir bëgg a teral njabootam du ci am benn bàkkaar waaye di jàng alquran ak sunna xam-xamu sharia ngir wut ci àdduna kooku musiba la. faw dañ ko war a jàng ngir sellal ko suñu borom subhanahu wa taala tax ñu koy jàng. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man taallama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah la yataallamuhu illa li yanaala bihi aradan min aradi dunya lam yajid arfa aljanna. képp koo xam ne mi ngi sàkku xam-xam boo xam ne dañ koo war a sàkku jublu ci yàlla rek moom mu sàkku ko di ci jublu àdduna ngir am ci dara ci àdduna nee na ëllëg yawmal qiyaama xetu aljanna sax du ko xeeñ. kon kuy sàkku xam-xamu sharia war nay saa su nekk di yeesal yéeneem di xoolaat yéeneem rawatina bu demee ba nekk borom xam-xam ba nit ñi di ko wër muy wax taggaat yi bari nit ñi di wax ci moom war naa di yeesalaat yéeneem ngir mu sell. borom xam-xam yi as-salafu saalih daanañ wax loolu daanañ wax am na ñu ci daan wax ne bi ñuy dugg di sàkku xam-xam bi ñuy tàmbalee amuñu woon yéene waaye dañoo dem ba ca kanam suñ boroom dañuy wërsëgal ñu yéene ju sell. talabna al ilma wama lana fii kabiru niya nee na summa razaqa allahu niyata baad. Sufyaan Sawri loolu wax nee na bi ñuy sàkku xam-xam amuñ ci woon yéene loolu dañoo bëggoon xam-xam rek waaye nee na suñ boroom ci ginnaaw bi daf ñoo wërsëgal yéene ji ñu am yéene gu sell. kon bul sikk sàkk bul wax ne sama yéene sellu damay bàyyi sàkku xam-xam déedéet loolu tamit buntu seytaane mën naa jaar ci yow loolu ne la yow sa yéene sellu kon bàyyil sàkku xam-xam déedéet fexeel di mujaahada di xeex ak sa bakkan rek ba keroog mu sell. waaw ذكر صفته في مشيه إلى العلماء يمشي برفق وحلم ووقار وأدب مكتسب في مشيه كل خير تارة يحب الوحدة فيكون للقرآن تاليا وتارة بالذكر مشغولا وتارة يحدث نفسه بنعم الله عز وجل عليه ويقتضي منها الشكر يستعيذ بالله من شر سمعه وبصره ولسانه ونفسه وشيطانه فإن بلي بمصاحبة الناس في طريقه لم يصاحب إلا من يعود عليه نفعه قد أقام الأصحاب مقام ثلاثة إما رجل يتعلم منه خيرا إن كان أعلم منه أو رجل هو مثله في العلم فيذاكره العلم لئلا ينسى ما لا ينبغي أن ينساه أو رجل هو أعلم منه فيعلمه يريد الله عز وجل بتعليمه إياه لا يمل من أصحابه لكثرة صحبة بل يحب ذلك لما يعود عليه من بركته قد شغل نفسه بهذه الخصال خائف على نفسه أن يشتغل بغير الحق قد أجمع الحذر من عدوه الشيطان كراهية أن يزين له قبيح ما نهي عنه يكثر الاستعاذة بالله من علم لا ينفع ويسأله علما نافعا همه في تلاوة كلام الله عز وجل الفهم عن الله فيما أمر ونهى وفي حفظ السنن والآثار الفقه لئلا يضيع ما أمر به ولأن يتأدب بالعلم طويل السكوت عما لا يعنيه حتى يشتاق جليسه إلى حديثه إن ازداد علما خاف من ثبات الحجة فهو مشفق في علمه كلما ازداد علما ازداد إشفاقا إن فاته سماع علم قد سمعه غيره فحزن على فوته لم يكن حزنه بغفلة حتى يواقف نفسه ويحاسبها على الحزن فيقول لم حزنت احذري يا نفس أن يكون الحزن عليك لا لك إن سمعه غيرك فلم تسمعيه أنت فكان أولى بك أن تحزني على علم قد قرع السمع وقد ثبتت عليك به الحجة فلم تعملي به
فكان حزنك على ذلك أولى من حزنك على علم لم تسمعيه ولعلك لو قدر لك سماعه كانت الحجة عليك أوكد فاستغفر الله من حزنه وسأل مولاه الكريم أن ينفعه بما قد سمع. aywa mu ne zikru sifatihi fi mashihi ila al ulama melokaanam buy dox jëm ci boroom xam-xam yi nee na day dox bu ànd ak teey dox bu ànd ak nànk nee na ak doxam wërta bokk ak doxi nit ñi ni ñuy doxee dox la boo xam ne day ànd ak teey ak lewet day ànd ak yar ak teggin ak wegeel képp ku ko gis muy dox dina xam ne kii fulla lay dox te dina ko respecté ci doxinam suñ boroom subhanahu wa taala mi ngi tere di dox ci kaw suuf di bew di dox di mel ne koo xam ne ku yëg sa bopp nga ci dox ci ni ngay doxee wala tamshi fi l ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula suñ boroom waxaat ne waqsid fi mashik na nga dox bu correct bu normal nee na moom mi nga xam ne day dox jëm ci boroom xam-xam yi wala di sàkku xam-xam yenn saa it dafa war a nekk ku bëgg weetaay bu fu mbooloo ma nekk rek mu nekk fa nay nekk ku bëgg weetaay yenn saa yi mu jàng alquranu karim yenn saa yi muy zikr di bari lu muy zikr suñ boroom subhanahu wa taala di tudd yàlla yenn saa yi muy xalaat ci xéewal yi nga xam ne moom la ko yàlla defal pare di ko sant di sant xéewal gi ko yàlla defal mu boole ko ci ñi nga xam ne ñoo sóobu ci yoonu xam-xam di muslu ci yàlla nag ci ayu déggam ak gisam ak làmmiñam ak bakkanam yooyu yëpp dafa am aw ay woo xam ne moo ci nekk muslu ci yàlla ci dégg loo xam ne waru koo dégg wala di gis loo xam ne waru koo gis wala di wax loo xam ne waru koo wax wala muslu yàlla ci sa bakkan ci sa ayu bakkan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxtaanam daan ko tijjee inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina yàlla maa ngi lay muslu suñu ayu bakkan mooy bëgg-bëggi bakkan yi nga xam ne yu nëbbu la yoo xam ne mën naa yàq ay jëf muy ay ngistal ay kiñaan yéem sa bopp ak rëy yooyu ay shururu nafs la ay ayu bakkan la yoo xam ne ci bakkan la nekk da ngay ñaan yàlla mu musal la ci balaa mu lay man di muslu yàlla tamit ci shaytaan ndax ñaari noonu yooyu ñooy noonu doomu aadama yi gën a mag muy bakkanam ak shaytaan nee na su ko yàlla nattoo muy ànd ak nit ñi ci yoonu xam-xam nee na du ànd ak ku dul koo xam ne da koy jëriñ day tànn ñi muy àndal du ànd ak ku nekk su gisee ni kii bu ànd ak moom da koy yàqal ci yoon wi mu nekk da koy découragé loo ci yoonu xam-xam du ànd ak moom wala buy maslaak moom maslaak bu gàtt lay doon waaye du ko def àndandoo bu muy dëkkaale kon day xool ñi muy àndal nee na ñi muy àndal ñëpp daf lay ni jàppee ne day jàpp ne ñett lañ rek mënuñ génn ñett benn koo xam ne moo la ëpp xam-xam ngay jàng ci moom xam-xam bu fekkente ne moo la raw ngay jariñu ci moom xam-xam saa boo dajeek moom wala koo xam ne yéen a tolloo ñeeni muraajaa boo leen dasee ñeeni muzaakara xam-xam di nafar xam-xam wala koo xam ne yow yaa ko raw nga fexe noo ko jariñee noo ko jàngalee saa boo dajeek moom te boo koy jàngal nga jublu ci suñ borom subhanahu wa taala dong tax nee na ñi ngay àndal doo tayyal ci ñoom ndax wala boog di yokkat ci ànd ak ñoom surtout ñoo xam ne dañ lay jëriñ ci xam-xam wala ñoo xam ne yaa leen di jëriñ ci xam-xam doo tayyal ci ñoom mukk ndax loolu barke sa xam-xam boobu nga xam ne moom ngeen di jàngalante loolu ngay yaakaar wala njariñ loolu ngay séntu nee na ci loolu lay nekk ci jikko yooyu lay nekk tiit lool ci boppam di yittewoo loo xam ne ay caaxaan la di ñaan yàlla mu bañ ko nattoo loolu di wattañu ko bu baax noonam gi nga xam ne mooy seytaane ndax seytaane mën naa ñëw rafetalal ko loo xam ne lu ñaaw la seytaane loolu mooy métier day fekk lu ñaaw lu baaxut mu rafetalal la ko daal la koy taaralal fa zayyana lahum sheytaanu amalahum seytaane it moo waatoon ne loolu dana ko def ci mission am la bokk mooy rafetalal nit ñi mbir yoo xam ne baaxut la uzayyinanna lahum fil ard ñii dinaa leen sànk waaye su ma leen di sànk dama leen di
dama leen di taaralal li nga xam ne moom la ñuy def fexe ba indil la ci ay lay ne la li ngay def baax na wala yaa ngi ci yoon wu baax nangam ak nangam diw da koy def bul déglu ñii bul déglu nangam ba nga gëm ne li nga nekk baax na. nee na day bari lu muy muslu yàlla ci xam-xam boo xam ne du jariñ xam-xam boo xam ne amul njariñ da ciy muslu suñu borom ndax du xam-xam yépp ay jariñ waxoon nañ ko xam-xam da ci am yoo xam ne amul njariñ jëmbi xam-xam bi ci bopp moo amul njariñ mel ne xam-xamu njabar wala xam-xam yoo xam ne ay wax kese la mënoo cee jëf dara xam-xam boo xam ne du waral ak jëf da ngay jàng ay wax nii rek wax ju baree bari loo xam ne soo ci paree doo am dara loo ci mën a jëfe xam-xam boobu amul njariñ. nee na li muy ñaan mooy ñaan yàlla xam-xam bi am njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaan allahumma inni as'aluka ilman nafi'a yàlla maa ngi lay ñaan xam-xam boo xam ne day am njariñ xam-xam bu am njariñ tamit mën nga ko jàng ba noppi yow doo ko jariñoo doo ko jëfe ba noppi yor jikko yoo xam ne du jikkoy boroom xam-xam boobu tamit jariñu la dara day mujj nekk xam-xam bu lay lor ëllëg yawmal qiyaama nee na li yitteem buy jàng alquranu karim mooy mu mën a xam li yàlla di wax ci lim digale ak lim tere loolu moo tax muy jàng alquran jéem a xam lu waxi yàlla waaye buy jàng sunna ak xadiis yi li muy yittewoo mooy jéem a wattu jéem a xam ak dégg li nga xam ne mooy xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi saxaaba yi yooyu yëpp da koy def ngir mu bañ a sànq loo xam ne yàlla digal na ko ngir mu am yaruk xam-xam daat koy yar ba mu yaru ci yaruk xam-xam nee na day nekk it koo xam ne ku bari lu muy noppi la ci loo xam ne yitteelu ko loo xam ne yoonam nekku ci moom da ciy noppi du sax day bari lu mu ciy noppi waaye def ciy noppi loo xam ne yitteelu la muy loo xam ne amul njariñ wala loo xam ne yow sa yoon nekku ca dañ cay noppi sàkkatu xam-xam dafa war a nekk koo xam ne ku bari lu muy noppi la warta nekk ku bari wax ndax wax ji su baree sa ñuumte day bari wax su baree sa ñuumte day bari rawatina boo nekkee ci tàmbalement sàkku xam-xam say wax warta bari léegi nag da ngay gis jàng tuuti rek ngay jàng rek commencé def ay vidéo di def ay waxtaan di def kii yenn saa yi nga gis ci ay ñuumte yu rëy yoo xam ne nit ki da ciy tàbbi ci li ko waral mooy dafa teel a wax dafa teel a jël micro daal di tàmbalee wax te fekk ak waxam jotagu kon dafa war a noppi sàkku xam-xam ba ca kanam doog a tàmbalee wax nee na lu mu gën a yokk xam-xam rek day gën a tiit ci boppam lu xam-xamam gën a yokk day tiit ci xam-xam day tiit ci boppam ndax xam na ne mi ngi baril ay lay ci kawam ndax koo xam ne xamul woon dara kooku mën naa am lay ci kanam yàlla ne lii kat xaw ma ko woon mais yow yaa ngi gën a xam bis bu set yaa ngi xam lu bees kon ngir nga mën a am lay ci kanam yàlla day jafe kon sa xam-xam lu mu gën a yokk kon dalaa war a gën a yokk tiitaange ndax def lay jural ne yow kon say lay kon léegi du bareeti doo amati lay yu bari doo mën a wax li xaw ma ko ndax xam nga ko su fekkente ne am na lu ko rëcc ci xam-xam ba dégg ko wala jàngu ko loolu da koy naqari loolu faat ko loolu romb ko ci xam-xam ñu ne am na darsa bu amoon tey fekkeew ko loolu da koy metti lool ñu ne amoon na ko doon jàngale ab téere tey fekkeew ko loolu da koy naqari ndax xam-xam ni mu ko ñoree ak ni mu ko yitteelee waaye nee na metti googu mu koy metti nag na bàyyi xel bakkanam laaj bakkanam ne ko yow bakkan bi lu tax lii metti la lu tax nga am njàqare moytul yow bakkan bi njàqare gi nekk loo xam ne lu lay lor la ndax lu tax nga am njàqare mooy danga ne diw sàngam fekkee na ko te man fekkeewu ma ko maanaam dangaa bañ diw sàngam raw la bu fekkente ne loolu moo tax xam-xam bi la faat loolu moo tax mu naqari la war ngaa xoolaat sa yéene ndax danga ne diw sàngam kon dinañ ma raw kon ñoom may ëpp xam-xam ñoom la nit ñi di gën a tudd ndax xam nañ nàngam ca man xaw ma ko loolu moo tax loolu metti la mu ne déedéet loolu warut a tax mbir mi metti la li war a tax mu metti la mooy li la xam-xam bi raw xam-xam bi ci boppam lim la raw te mu nekkoon loo xam ne daf lay jëriñ loolu mooy war a tax nga am naqar nee na ci li nga war a gën a am naqar sax mooy xam-xam boo xam ne xam nga ko ba noppi dégg nga ko te jëfewoo ko nee na loolu nga war a gën a am naqar ci
ci loolu nga war a gën a tiit ci sa bopp ci xam-xam boo xam ne déggoo ko xam-xam bi nga dégg ba noppi ca jëfewoo ko moo gën a yey nga tiit ci ndax xam-xam bi nga xam ne déggoo ko mën naa am sax ñàkk a dégg gi moo gën ci yow ndax amaana boo ko déggoon ba xam ko doo ko mën a jëfe soo ko jëfewut day mujj lay woo xam ne ci sa kaw lay nekk ndax xam-xam moom benn mu nekk lay bu lay jariñ wala mu nekk bu la lay lor ëllëg yawmal qiyaama wal qur'aanu xujjatun laka aw alayk al qur'an benn mu nekk lay bu lay layal ëllëg yawmal qiyaama di wax suñ borom ne ko kii kat man la doon jàng suba ak ngoon te sa jëmm dong moo taxoon mu may jàng alquran daal lay layal nga daal di mucc wala boog xam-xam bi nga doon jàng ak alquran bi nga doon jàng nekk lay ci sa kaw ne kii kat mi ngi ma doon jàng waaye ngistal moo taxoon mu koy jàng dafa bëggoon ñu wax ne jàngkat la dafa bëggoon ñu wax ne borom xam-xam la dafa bëggoon ñu wax ne ak am xam-xam ak a mën a waxtaan ak a mën a nàngam loolu dong la doon wut suñ borom boole laaj loolu nga jàng mu gën la kon loolu nga war a tiit loolu nga war a gën a tiit mooy xam-xam bi may jàng ndax maa ngi koy jëfe ndax du nekk ëllëg lu may lor yawmal qiyaama nee na su xalaatee loolu jéggalu yàlla ci njàqareem googu muy njàq ci njàqare boo xam ne da koo teg ci loo xam ne mooy diw xam na ca man xaw ma loolu nga xam ne bakkan da ciy feeñ bakkan da ciy am wàll mu jéggalu yàlla ci loolu ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu jariñ ko ci loo xam ne ci li nga xam ne dégg na ko tuuti rek صفة مجالسته للعلماء xaw a gaaw فإذا أحب مجالسة العلماء جالسهم بأدب وتواضع في نفسه وخفض صوته عن صوتهم وسألهم بخضوع ويكون أكثر سؤاله عن علم ما تعبده الله به ويخبرهم أنه فقير إلى علم ما يسأل عنه فإذا استفاد منهم علما أعلمهم أني قد أفدت خيرا كثيرا ثم شكرهم على ذلك وإن غضبوا عليه لم يغضب عليهم ونظر إلى السبب الذي من أجله غضبوا عليه فرجع عنهم واعتذر إليهم لا يضجرهم في السؤال رفيق في جميع أموره لا يناظرهم مناظرة يريهم أني أعلم منكم أني أعلم منكم وإنما همته البحث بطلب الفائدة منهم مع حسن التلطف لهم لا يجادل العلماء ولا يماري السفهاء يحسن التأني للعلماء مع توقيره لهم حتى يتعلم ما يزداد به عند الله فهما في دينه. naam mu ni sifatu mujalasatihi lil ulama yan melokaan la war a am su toogeek boroom xam-xam yi nee na su bëggee toog ak boroom xam-xam yi bëgg a jariñ ci ñoom na toog ak ñoom ci teggin ak wàccee boppam wàccee kàddoom nee na bu fekkente ne dafa bëgg a laaj na laaj ci anam gu ànd ak teggin ak yar waaye na nee na tamit ay laajam li ci ëpp daa war a nekk loo xam ne lu muy jaamoo suñ borom subhanahu wa taala loo xam ne suñ ko waxee da koy dem jëfe ko mu nekk loo xam ne lu koy jëriñ la du laaj yoo xam ne amagut di laaj bu fekkente ne nangam ak nangam di laaj yow loo xam ne amagut wala di laaj loo xam ne suñ ko tontoo du ko jëfe mbir mu sori la waaye li muy laaj dafa war a nekk loo xam ne lu ko ñor la ci diineem lu am njariñ la ci diineem mu laaj loolu te bu koy laaj melokaan bi mu koy laajee boroom xam-xam bi na ci déggee ne kii kat li muy laaj da koo soxla da koo bëgg a xam laaju ko rek ngir tester ko ngir wala xool ba xam kii am na xam-xam wala amul xam-xam nee na suñ ko laajee bañ tontu ko ba boroom xam-xam bi tontu ko da ko war a wan ne ko wax dëgg yàlla jariñu naa bu baax daal koy sant ñaanal ko def jazakallahu xayran ahsanallahu ilaykum yooyu yëpp ay teggin la ci sàkkatu xam-xam bi ci digganteem ak boroom xam-xam bi bu la boroom xam-xam tontoo ab laaj leeralal la ko nga ne ko ahsanallahu ilayk shakarallahu lak jazakumullahu xayran cheikhana gafarallahu laka wa li walidayk ñaanal ko wa in gadibu alayhi nee na boroom xam-xam bi su ko meree ci benn mbir nee na moom du mer ndax day xool sabab bi tax boroom xam-xam bi mere ko mu jéem a jéggulu ci loolu nga xam ne moom la def bu fekkente ne it xam na ne sax moo nekk ci dëgg
waaye mu daal di jéem a jéggalu jéem a ñaan waxtaan ak moom ci njëkk, waaye du boroom xam-xam bi da koy mere moom tamit daal di mer dem daal di gedd bàyyi, su boobaa du mas a am xam-xam. waaye day muñ ci yenn saa yi jikko yi boroom xam-xam bi nga xam ne xañ ne dafa amee jikko bu tàng, dafa amee naqari deretam googu da koy muñ loolu salafu saalih daanañ ko bari lu ñuy def. yenn saa yi nga dem ci muhaddis boo xam ne day xaw a naqari deret, day gëdd ñi nga xam ne ñoom lay jàngal wala dara, nga gis ñi nga xam ne mënuñoo muñ dëgg-dëgg dañuy gaaw dem bàyyi ni kii mënumaa jàng ci moom. waaye ñi nga xam ne xam nañ li leen tax a jóg dëgg-dëgg, xam nañ ni kii xam-xamam lañ soxla, ñoom lu mën a def maanaam dañuy muñ rek, dañuy muñ. moo tax dañuy wax ne Abu Salama nga xam ne ci taalibe Ibnu Abbas la bokk, ñu ne lim jariñu ci Ibnu Abbas bariwut, ndax daf ko daan ni mu ko daan sonalee ci laaj, yenn laaj yi nga xam ne moom la ko daan laajug yenn saa yi mel ne kuy xaw a weranteeg moom. moo tax Ibnu Abbas lim ko jariñ ci xam-xam bariwut, wuuteeg Ubaydullah ibn Abdillah nga xam ne da ko daan neexal, daan wax ak moom ci nànk. kooku la gën a mën a jox xam-xam, moom la ëpp lu mu jox xam-xam. mu ne du ko sonal ci laaj yu bari, laaj yi du bari lool, day nekk koo xam ne ku ñeewant ku nooy la ci jëflanteem ak boroom xam-xam. su demee ba aajowoo discuter ak boroom xam-xam bi, ba aajowoo munazara ak boroom xam-xam bi, nga xam ne boroom xam-xam bi wax na loo xam ne moom jàpp ne lii kat ñuum te dëgg la, nee na suy munazara ak moom, suy jokkalanteeg moom ci ay masala, du jokkalanteeg moom di ko wan ne ko maa la ëpp xam-xam, lii ngay wax maa la ko gën a xam, di waxee ci ton boo xam ne ton bu dëgër la, ton bu ànd ak yëg sa bopp la. déedéet, nee na du waxee ak moom, waaye day waxin yoo xam ne waxin bu ànd ak tey la. su fekkente ne nangam wala boog est-ce que jàppoo ne nangam ak nangam, waxin goo xam ne wax bu ànd ak teggin. nee na li yitteem dëgg mooy jariñu rek, na am faayida, loolu mooy nekk yitteem. dara yitteelu ko lu dul na jariñu ci xam-xamam, waaye wan ne moo ëpp xam-xam, wala wan ne jàng na nangam, wala wan ne liir na ci masala sàngam lu ci boroom xam-xam bi liirut, yooyu yëpp nekkul yitteem. nee na du werenteeg boroom xam-xam yi, du werenteeg ñi nga xam ne jànguñu xamuñu, muy as-sufaha, ñi nga xam ne seen xel dafa dese, du werenteeg ñoom ci masala di xóotal ak ñoom. koo xam ne jàngu dara, li ngay werenteeg moom ni xamu ko, jàngu ko, nee na kooko doo yàq sa temps di werenteeg moom ak di kiiwanteeg moom, da ngay wax li ngay wax rek daal di bàyyi. nee na day ànd ak dal ak teey ci digganteem ak boroom xam-xam yi, ànd ak respecté leen weg leen lool, ndax loolu mooy tax muy jàng loo xam ne da koy yokkal dégg-dégg ci diineem. ndax boroom xam-xam yi loolu lañ gën a respecté, loolu lañ gën a jox cër, ñoom ci la ñuy gën a sawar ngir jox la seen xam-xam, ñu jox la seen xam-xam. yenn saa yi da ngay gis boroom xam-xam boo xam ne dina am ci ndongaam yi ñoo xam ne bu ñëwee ci moom day sawar a joxe xam-xam, ndax day gis seen yar, day gis seen teggin, day gis seen xër goo xam ne dañ koy wane ci xam-xam. yenn saa yi keneen ñëw du ko sawar a jox xam-xam, ndax day gis ni muy waxeek moom, ni muy doxaleek moom, du sawara génnee xam-xam boobu nga xam ne moom la am. kon jikko yi, melokaan yi noonu la war a melokaanoo digganteem ak boroom xam-xam. wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. nanu xam ne yàlla du nit du juum, moo yor nganeel moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, yàlla nu sàkk te moonu moom. soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw, moom rekk a sañ moom rekk a gaw, mindeef yi yàllay sun borom, aka baax te sell te maanu am
xam-xam bu rëy bu ñu man la xam sunu sellaloon ñépp dem te gën bi taw ñu ñépp lu nanu maase sant ko bakk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokk ko ab jam dafay nangul borom